topp te mooy bi nga xam ne man moom laa waroon a ànd ak yéen comme ni ma ko waxee yi ma jàll nii sànq oustaz laa ci wutu ngir mën ko na teew tey mooy démb dama waxoon ci nit bu juumee ci julli ci wàllu sunna ma waxoon ne benn mu yokk wala mu wàññi wala mu boole yokk ak wàññi ma waxoon ne su fekkee dafa yokk ci julli gi lu ci bokk dafay sujjóot li ñuy tuddee ba'da salaam ma waxoon leen ba'da salaam moom mooy soo jullee ba des ba sëlmal ba desul dara du ko tàmbalee ñaan yàlla nga sujjóotaat yeneen ñaar sujjóot taayiwaat sëlmal ma waxoon leen su fekkee da ngaa wàññi nag mooy qabla salaam koy sujjóot ma waxoon leen qabla salaam mooy boo jullee ba desul dara du ko sëlmal da ngay taaya ñaari da ngay sujjóotaat ñaari sujjóot la ko wax jaaraat fi nga jaaroon ci taaya bi daal di sëlmal loolu laa waxoon ñetteel bi moo waxoon ne nit ki su fekkee dafa boole yokk ak wàññi maanaam dafa yokk ci julli gi lu ci bokk ba pare wàññi ci li ci bokk moo waxoon ne kooku dafay sujjóot li ñoo tuddee qabla salaam lu tax parce que borom xam-xam yi dañoo ëppal doole wàññi moo waxoon leen nag kon tey dañuy tàmbale joxe misaal ci lan mooy yokk wala lan mooy wàññi mën naa ci njëkk a jël yokk ci julli lu ci bokkul exemple mën nga ne dañu la doon julli loolu tisbaar ne la ci suuf nga war a wax nga juum wax ci kaw te rectifié woo ko ba julli nga jeex naka lañ war a rectifié ñeen ñee bi dama dinañ wax nga juum ba wax ci kaw ba julli nga jeex nan nga war a defee loolu ndax ñun ñëpp xam nañ ne tisbaar ci suuf lañ war a wax yàlla nag la nga wax ci kaw julli ba pare sa xel ne ah waa man de yàlla liñ digle wala liñ jàngale ne yàllaa ko digle mooy tisbaar ci suuf laa war a wax waaye man damaa ñu wax ci kaw julli naa ba noppi ñu ne la boo jullee ba sëlmal da ngay sujjóot ñaari sujjóot taaya sëlmal ma wax ne boobu mooy tudd ba'da salaam ndax da ngaa yokk ci julli bi lu ci bokkul mooy da ngaa wax ci kaw te suuf lañ la waxoon mën nga jaaree foofu nga jël exemple boo wàññee ci julli bi mooy gée gii waaye jot da nga ko doon julli ñu ne la ah gée day soo ko julli da ngaa war a wax ci kaw waaye yàlla natt la nga wax ci suuf te defe ko ba julli lay jeex ñu ne la kon de da ngaa war a sujjóot li ñu tuddee qabla salaam mais waa xam na de waxoon nga ma ko waaye fàtt naa ko mooy la ñu ne la mooy julli nga ba julli gi man desul dara lu sëlmal nga sujjóotaat yeneen ñaari si taayawaat sëlmal kon loolu mooy qabla salaam kon yooyu yu mën a bàyyi xel la mooy su fekkente ne yàlla daf la nattoo nga yóbbu ci julli gi julli woo jox naa la exemple benn mooy nga wax ci kaw te fekk ci suuf nga waroon wax wala nga wàññi ci julli gi lu ci bokk jox naa la exemple mooy fekk ne da nga waroon a wax ci kaw far yàlla dogal nga wax ci suuf mooy da ngaa wàññi kon léegi nag bii nii bu mu ci doon jox naa la explication bi nga xam ne moom moo war léegi ba tey ñetteelu exemple ci juum yokk ci lu ci bokkul mooy su yàlla dogalee nga wax ci biir julli gi te tayoo ko waaye nag fekk wax de bëri kon ba tey ñu ne la nga sujjóot ba'da salaam fekk rek def naa ko lu bëri bëri xëy na jàpp foofu su fekkee ba tey yokk ci julli gi lu ci bokkul exemple ñu doon julli gee yàlla nattu la bi nga amee ñaari rakkaan nga waroon a taaya daal di jub taxaw indi ñeenteel bi nga amee ñaar nga juum sëlmal boobu nga sëlmal ci diggante bi xam nga ne bokku ci kon da nga ko cee yokk ba tey da ngay sujjóot ba'da salaam ginnaaw bi nga jógee indi ñaari rakkaan yi nga xam ne moom moo ci topp kon exemple yooyu mën ngeen ko jàpp ndax su paree mën na am mën nañ ko fàtt waaye nag yokk gi nga yokk julli gi tax nga mën a sujjóot ba'da salaam xamal ne saa yoo ci yokkee lu ñu toll moom julli nga yàqu na mooy bu ñuy julli gee nga yokk ci yeneen ñeent yàqu na bu ñuy julli tisbaar nga yokk ci yeneen ñeent yàqu na bu ñuy julli maanaam bépp julli daal mooy ci gàttal ko boo ci yokkee lu ñu toll yàqu na donte loolu nag islam moo ma tere waaye xëy na lu jafe-jafe la lu nit ki luy jafe la nit ki mën ko def léegi nag kenn koo xam ne yàlla daf ko dogal xelam bi anticipé yu bari yoo xam ne eggaguñ ci mën na ne waaw moom de sunna rek la wax te julli am na ay farata léegi man su fekkee damaa jum ci farata nag ñu ne ah farata de moom fa lay sa tudd ba illaa bi tiyaane loolu war moom moo war a ko mooy farata kenn du ko sujjóotal waaye dañ koy indi kon jàppal ne farata moom tuddaguñ ko
waaye bu ñu ci excès nekkul ne da nga koy sujjóotal waaye soo fàttewoon lu mel ni ab sujjóot wala nga mel ni fàtte lu mel ni rukon wala nga fàtte lu mel ni faata ñu ne kon de xamal ne farata moom kenn du ko sujjóotal waaye dañ koy indi remplacer ko léegi foofu bugguma cee dugg après ngeen ci réere bi demee noonu buñ ci excès daal dinañ ko leeral kon ngeen xam ne ko noonu kon ñetti exemple yi ñu indi tey ngeen bàyyi ko xel mooy su fekkente ne lu mel ni dañ laa waxoon ne tisbaar jàngal ci suuf nga jàng ci kaw kon da ngaa yokk ci julli bi wax naa nan nga koy defee suñ leen woon gee jàngal ci kaw nga jàng ci suuf da ngaa yokk wàññi ci julli bi wax naa nañ koy naka lañ koy defee même su fekkee da nga juum sax boole comme ci mel ni gee ñu ne la woon jàngal ci kaw nga jàng ci suuf ci ñaar rakkaa yu njëkk yi nga jàng suuf kon xam nga wàññi nga dem ba ci dernier rakkaa ba nga juum jàng ci kaw kon boole nga yokk ak wàññi kon ba tey da ngay sujjóot xam nga salaam loolu mooy li ma leen waxoon sànq ma waxoon tamit ne boo amee ñaari rakkaa waroon jug taxaw nga juum sëlmal kon jàppal ne da nga yokk julli ci bokkul ndax sëlmal boobu noonu bokk ci joxe naa ci misaal yooyu kon yooyu yaakaar naa dina doy ñeem foofu ngir bu subaa ñu mën koo eggale ndax diggante geeg timis xat na waaye su baree mën naa am dégg bi dina xaw a des ak yu demee kon yem ci foofu rek bu ko defee aay bi ñuy jël tey joxe ci xalaat yi ku nekk lu ci mën a jàngale ci yéen mooy li yàlla wax ne man amila saalihan falinafsihi ci wàllu mooy lu yàlla lu waaye defee ci lu baax boppam waaye nag lu waaye def ci lu bon boppam mën naa ci joxe benn exemple ngir gën a ubbi débat bi ku nekk mën ci ñëw joxe idée après ñu jox si Modou mooy su fekkee da nga fonk waxtu julli bu julli jotee nga ñëw julli taxaw ci jàkka ji temps bi nga fi def loolu sa bopp nga ko defal waaye su fekkee tamit yow bu ñëw julli yaa ngi toog ci beneen béréb di def lu la neex loolu tamit sa bopp la te ñenn ci jàngalekat dañoo wax ne bokk na dañuy ràññale jullit ak yéefar moom mooy fonk waxtu wala di julli waxtu yi kon mën naa joxe exemple boobu ngir mu gën a yaatu xataa sax ba ci wàllu lu mel ni alquran ak yu demee noonu yëpp loolu bokk na ci misaal bi kon mën naa ko yewal foofu après ba mën ci delluwaat ci te incha allah bismillah